sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa min iqtafa atharahum ila yawmi ddin wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhridi taathumi zinatuha biha tazayyana alwara wa izzuhum min izzihi taqarrara. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay di dikkaat ak yéen ci jotaay yooyu nga xam ne kuréel liggéey gu tedd kii moo koy def di ko waajalee li nga xam si ne mooy guddi gën ji mbindeef di gàmmu gi. nekk ay jotaay waxtaan yoo xam se ni liñ ci jublu rek mooy fàttaliwaat ak nafaraat li nga xam se ni mooy ay bind yoo xam se ni day jëm ci dundug yonente bi waaye di ko jaarale it ci njàngaleem Serigne Cheikhna Ahmadul Khadim. tey nag bii nekk ñaareelu jotaay bi nga xam se ni war nañ koo def ñu war cee ànd ak benn mbokk Serigne Abdoul Khadir Bousso mu war waxtaan ak ñun ci li nga xam si ni moom mooy bëgg wala topp gi nga xam si ni moom la sëriñ bi toppoon yonente bi waaye it bëgg gi nga xam moom la bëggoon ak yonente bi waaye it yemale ko ci moom kese boole ko it ba ci ay waa këram ak ay saxaaba yeeg ñëpp rek. xam naa balaa ñëw dugg ci tomb waxtaan wi dama koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi ko sëriñ ji ñu lay nuyu di la ziyaare baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëriñ Saalihu ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne que ñoo ñuy bàyyi xel di leen ziar di jiital ci nuyoo boobu Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaan suñu borom dolli ko may fan wu gudd ànd ko wér defal ko tawfiq ba naal yu am solo yi nga xam ne que ni mi ngi koy sumb ci toolub maamam bi suñu borom tëbb ko kattanam mu àggale ko ci sagoom. di nuyu mboolem waa kuréel di liggéeyal ku tedd ki ci jéego yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci seen toolub maam bii di Seexul Xadim waaye ngir dundal ak tasaare njàngaleem Seexul Xadim ñi leen ci nuyu bu baax di leen ci ziar di leen ndokkeel di ñaan bépp kàddu goo xam ne na leen ko yëkkati suñu borom def ko muy aw yiw te boole ñu ko te mosul ñu ci ak taraxiis. jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadir ci nuyoo bu am solo boobu kon xam naa mën nañoo dugg ci waxtaan wi rek ci tomb bu njëkk bi boo ñu doon waxtaanal kenn ku nekk xam na ne waxtu wi ñu nekk ñu ngi ci wàccaayu di gàmmu nga xam si ni mooy guddi ngeen ji mbindeef nga xam ci la ñëwoon jamono. waaye day jaadu kon balaa ñoo kii ñu xam moom mooy kan ak ban wàccuwaay moom la am ba guddeem toll nii wala nit ñi màggaayam toll nii kooku mooy kan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf sëriñ Saalihu ci laaj bu am solo boobu nga xam ne que ni moom nga ñu laaj te mooy jëmm ji nga xam ne que ni mooy waral lépp jëmm ji nga xam ne que ni moo waral guddi gi nga xam ne que ni moom la ñuy waaj moo ko tax a jóg muy sallallahu alayhi wa sallam di ki nga xam ne moo gën ci lu yàlla bind mooy ki nga xam ne que ni moom la yàlla subhaanahu tabaaraka wa taala yëkkati tagg ko ci kaw ñëpp di ko dégg joxoñ ko ne ko innaka la ala xuluqin azim mooy ki nga xam ne moom la yàlla défendre ci kanamu noon yi nga xam ne que ni ñoo ko doon qualifié di ko wax bépp jikko boo xam ne que la bépp melokaan boo xam ne que ni teguñ ko furul seen bànneexu bakkan mooy ki nga xam ne que ni moom la alquran défendre ci biñ ko tuumaalee ne am njabarkat la mu ne wa maa huwa bi qawli shaa'ir ñu ne ko dafa dof mu ne wa maa saahibukum bi majnuun ñu ne xolam dafa gumba mu ne ma kazabal fuaadu ma raa ñu wax ko ne ko day wax ci bànneexam mu ne wa ma yantiqu anil hawa ak yeneen ay bërëb yoo xam ne que ni yëpp alquran da koy tagg di ko défendre ci wax melokaan yi nga xam ne que ni moom la sallallahu alayhi wa sallam amee mooy ki nga xam ne itam mooy ki yàlla musal ci aw askanam lépp dafa set lépp dafa sell maanaam ay cosaanam ba ci ay maamam amu ci kenn koo xam ne que ni mas naa sujudul xërëm mas naa jaamu leneen lu dul yàlla loolu tànneef la goo xam ne que ni suñu doom moo ko tànn moo tax suñu Tuubaa di ko am ci moom cofeel googu waaye moo tax itam suñu Tuubaa moo tax suñu Tuubaa الطاهي الحسن ابن الطاهي الحسن ابن الطاهي الحسن ابن الحسن maanaam béy di woo kon loolu day wane tànneef ki nga xam ne que ni moom mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne que ni ndendam amut comme ni ko suñu Tuubaa waxee Muhammad misaaluhu lam yaati fi ma madaawu abadan laa yaati mooy ki nga xam ne itam mooy ki tax yàlla bind lépp
mooy ki nga xam ne ki nii ci barkeem la yonent yi nga xam ne ki ni ñoo ko jiitu woon ci lañu amee garaat ak maqaamaat yi nga xam ne ki moom lañu ràngoo comme ni ko Serigne Touba junjee kon daal jëmm jooju bëgg ko cofeel gi ndax yàllaa ko bëgg yàllaa ko tànn yàlla wane ci moom naka lañ koy royee naka lañ koy bëggee moo tax Serigne Touba bëgg ko Serigne Saliou. jërëjëf Cheikh Dina Abdoul Khadir ci leeral yooyu nga xam ne indi nga ko ci wàccuwaay boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko waaye wàccuwaay boobu nga xam ne suñu borom moo ko jox ndax suñu borom moo ko bëggal boppam moo ko tànnal boppam waaye moo ko aaral boppam moo koy défendre boppam gis nga sax ci ni nga ko waxee sax ci aw askan ci ni ko suñu borom defalee ba nga xam si ni kenn mënu ko cee jam waaye kenn mënu ko jam ci yeneen fànn yëpp moo xam ci bind la moo xam ci jikko la lépp suñu borom defaral na ko ba li nga xam si ni moo gën gaa rafet gi anam wa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mithlu xattu lam yura wala yura fi chemi waaye mu nekk koo xam ne ni it ku rafet jikko la waaye it koo xam si ni it ku rafet it aw bind la waaye boo ñëwaatee sànq ci ak wax ne dañ ko war a sopp dañ ko war a bëgg te loolu nekk am ndigal loo xam ne suñu borom moo ko joxe boo ñu doon dikkaatal ndax gis nañ ne sëriñ bi jox na ko wàccuwaay bu rëy rëy dem ba sax ne moom mooy liggéeykatam bi nga xam ne daa amoon abadan lépp moom la ko jagleel boo ñu doon dikkaatal ci bëgg ak topp gi nga xam ne moom la sëriñ bi topp ak bëgg gi nga xam moom la bëggee ki nga xam ne may yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. jërëjëf Serigne Saliou ci laaj bu am solo boobu xam nga bëgg day daraja ju kawe jëmmi taarif bëgg nag xëy na ñu bëri ci borom xam-xam yi wax nañ ci ak kenn ku nekk na nga koo définir wante duñ ci solol dañ ci ñëw rek ci ni nga xam ne ki neen la ko Sëriñ Tuubaa doon dunde ndax bëgg sallallahu alayhi wa sallam day maanaam bëgg yàlla ak yonentam day ponk ci ponki diine yi ndax kenn mënta gëm yàlla te fekk ne jaamu woo ko te kenn mënta jaamu yàlla itam te fekk na da nga koo jaare ci sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wante itam kenn mënta topp sunnas nabi sallallahu te fekk na bëggoo ko kon bëgg ko day ponk boo xam ne que ni dafa lënkaloo ak bëgg yàlla moo tax mu Alxuraan wax ne qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhbibkumullah bu fekkee ne bëgg yàlla wóor na ci yéen dëgg na ci yéen da ngeen may topp bu ko defee wa bil muqaabil maanaam yàlla suñu borom di leen bëgg bëgg ko itam day ndigal lu bàyyi ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam ndax moo wax ne ahibullah lima yaxdukum min niamihi waaye wa ahibuni lillahi wa ahibbu ahla bayti li hubbi bëgg leen yàlla ngir xéewalam yu màgg yim leen di defal bëgg leen may itam ngir yàlla wante bëgg leen sama waa kër ngir bëgg ma kon loolu day wane maanaam dayob cafeel bi nga xam ne ki wala bokk yonent bi sallallahu war na ko yeeyoo na ko ci ñun moo tax Sëriñ Tuubaa jàppoon ne bëgg sallallahu alayhi wa sallam dafa war day lu war ndax noonu la itam amee ndax sallallahu alayhi moo waxoon ne ñett ngi ni yoo xam ne ki ni comme nekk ci yow neexitu gëm yàlla mi ngi ci yow mooy man ma gënal leen maanaam an yakuna allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma maanaam yàllaa ko bi itam gënal la ci keneen ku dul ñoom ñaar waxat ne maa ngi gën ci yàlla mi nga xam ne que ni sama bakkan mi ngi ci loxoom kenn ci yéen gëmam yàlla du mat lu ne dama ko gënal boppam moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu ni ko Xisaam Omar ibn Xisaam waxee bi nga xam ne que ni jàpp na ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu àndi dox Omar dane yow Yonent bi day giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal ñëpp am de sama bopp comme ni ko def di waxee sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet ma tëggu de lu dul ne da ngay wax ne lu dul ne dama laa gënal sa bopp mu ne ko giñ naa ci yow ne giñ naa ci yàlla ne yow Yonent bi yaa ma gënal sama bopp Yonent bi ne ko waaw kay sa gëm mi ngi doon a mat waaye sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci moom wax naa ko sànq ne Yonent bi daa nekk koo xam ne ma yàlla ci boobu moo ko bëgg waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem nit ñëf yëpp mboolem mbindeef yëpp ko bëggoon xatta al jamadaat xatta al xayawanaat gis nga xisa boobu nga xam ne ki nii fam daan taxaw ak gëm daan taxaw daan ca xutba keroog bañ ko defalee minbar mu bàyyi ko dem taxaw ci minbar ma keroog ëkk gi dafa jooy ba jàkk ñëpp di ko dégg ngir bàyyi gi ko sallallahu alayhi wa sallam bàyyi moom Sëriñ Tuubaa di junj ci xaalim mi gis xen xat attaaj ge ca biir jës bu wante gis nga xóot daana wax naan xóot nuhibbuhu wa yuhibbuna wa nuhibbuhu waaw jabal Uhud maanaam dañoo bëgg ñun tam ñu bëgg kon gis nga jamadaat yi wante gis nga itam sallallahu alayhi wa sallam mboolem maanaam saxaaba yi ni ñu meloon ci moom Aboubacar ak mboolem gis nga Aboubacar moom dalaa
da ko bëggoon ba amutoon sago ci moom. wante bu ñu ñëwaatee ci Cheikhul Khadim moom bëgg gi mu bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dafa jéggi dayoo. moom da koo jàppoon diine. dafa jàppoon ne bëgg ko maanaam mooy diineem diine xubbullahi wa rasuli wa xubbi xisbihi wa rasuli dafa giñ ne billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi maanaam bëgg ko ba jéggi na dayoo. maanaam dafa jàpp ne sax bëgg ko farata la moo tax mu ne wasalli dabana ala man xubbuhu furida bëgg gi mu ko bëgg moom sallallahu alayhi wa sallam nag dafa mel ne da ko puus ci mu di ko defal ci ay way bëgg googu ak tagg gi mu koy tagg way gi mu koy way dafa mel ne moom dafa ko wutal ay sabab lan moo tax moom Sëriñ Tuubaa muy way wala muy tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom mu ne inni uridu rabbi an usalli ala nabiyika raisi rusuli lil imtisaali maanaam damay julli ci moom ngir lan yaa ma ko digal yow suñu borom ndax yaa wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman walil ixtiraam yi dama ko respecté ndax yow yonent bi yow yàlla yaa njëkk a warmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax musu wax ak moom woo ko ci aw turam directement mboolem yonent yëpp alquran kenn ku nekk yonent bi yàlla buy wax yow danaan yaa nangam defal nangam yaa Isa ibnu Maryam yaa Yaxya xudul kitaaba waaye Muhammad yaa ayyuha nabi yaa ayyuha rasul yaa ayyuha mudassir yaa ayyuha muzammil kon warmal gi nga xam ne suñu borom warmal na ko moo tax Cheikhul Khadim ne dama lay way di julli ci yow ngir warmal la wante nag wa shawq dama laa bëgg ngir am cofeel ci yow waaye dama la koy def ngir wa tanzimi bin nizaami kon dama koy yëpp ay sabab la yoo xam ne moo tax suñu borom tabaraka wala bokk Cheikhul Khadim di kañ ak a tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yemu ca waaye wal istisaadatan ala niamika maanaam damay julli ci yow ngir mën a tëbb ci say leer ci say xéewal waaw wala iltisaamaati bi ajrika ngir damay tëbb ci yool yi nga xam ne moo bàyyi ko su borom ngir ne ku jul ci sa Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yool yi nga xam ne moom la ciy diggee wante itam wal yakuna li xalilan yashfa'u fiya maanaam dama koy tagg di julli ci moom ngir mu doon sama xarit moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wax nga ko sànq mooy ki gën ci lu yàlla bind mooy ki gën a màgg jikko mooy ki gën a tedd jikko wa huwa akmalu waraa xalqan wa xuluqan zahara nu ko Sëriñ Tuubaa waxee wante bëgg gi mu ko bëgg moo tax mu sax di ko liggéeyal daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi bëgg gi mu ko bëgg moo may puus ci ma di ko liggéeyal dama koy fas yéene liggéeyal nag Sëriñ Tuubaa dama koy fas yéene tagg ci way ko ci bind maanaam ci way ak ci nasar maa dumtu qadiran ala kalaami li fekk maa ngi mën a wax benn xaraf rek sama dund gi dama koy jagleel Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg li xubbihi li annahu awla bi maanaam bëgg gi mu ko bëgg dafa dem sax moo gën a yell ci man moo gën a yayoo ci man keneen ku du moom comme ni ko Seydina Omar ni mu wax ci xisa bi nga xam ne moom nettali ci Seydina Omar radiyallahu anhu dafa dem sax ba ne képp koo xam ne daal romb ki fi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di tagg keneen koo tagg amul xorom keneen koo tagg safewul ndax amul keneen ku mel ne moom daa thanaun lam yakun madhan nabi is lam yakun li ghayrihi min manqabi keneen ku mel ne amul keneen ku am daraja ci kanam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wante bu ñu ñëwee ci jeexit ji nga xam ne que ni mën nañ koo tegee loxo maanaam mandarga yi nga xam ne que ni mën nañ koo teg loxo ci bëgg gi nga xam ne Moustapha moom la Serigne Touba bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mën nañ cee jiital jaayante gi mu jaayante ak moom ndax xam nga ne Serigne Touba dafa teel a jaayante ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dee la ko mu xàmmee rek ba rawat na bi nga xam ne que ni mooy juróom jóge na fi ci la jaayante fas yéene liggéeyal Moustapha sallam jaayante rek jaayante xol baayaxul qalbu mahal aqlaami ka misli bayaatan malal alaami nee na dama jaayante ak moom ci xol comme li nga xam ne que ni waa këram yi àndoon ak moom fekke woon ko saxaaba mi ànd ak moom noonu ñu jaayante ak moom noonu laa jaayante woon ak moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam baayaxtu xel musalina zaxtiraab naawiya hijratin wa nasrin kasihab na dama jaayante ak moom comme ni nga xam ne que ni noonu la yéene ci gàddaay ak dimbale ko comme muhajirin wal ansaarin nañ ko defee woon noonu laa defee woon noonu laa jaayante ak moom waaye dama jaayante ak moom ci xitma nag fas yéene ko liggéeyal بايعته بفؤادي حين لم تره عيني وأخدمه لله مفتردا يا سيدي يا بغيتي يا مطلبي هذه مبايعة إلى يوم اللقاء gis nga kon jaayanteeg moom ci di ko xitmaal dana ci ñëw léegi ci biir xidma gi wante bokk na ci mandarga yi nga xam ne que ni mën na cee teg loxo ci yi tegtal bëgg gi Serigne Touba bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mooy
maanaam dafa jote gi mu ko jotee ba kanam jote gi mu ko jotee ba kanam loolu musu ko dégg dami fidaa'un li xuruuji damihi waaw sama deret jote naa ko génn deretu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa maradi fidaa'un daa'u jismihi nee na sama feebar jote naa ko jàngoro Mustafa dami wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu abdan qadiman lahu muskaani li sanada gis nga ko loolu maanaam mooy sama waa kër sama njaboot sama lépp jot def naa ko muy ak njot ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam àgg ci di mébét moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wala bokk moom Seexul Xadim doon dàll wi nga xam ne que ni moom la Mustafa di joggi di jaar ci kawam waaw nga xam naa dafa mébét moom Seexul Xadim doon dallu Mustafa xaddi jaaltuhu turaban alayhi waaw maanaam sama lex def naa ko muy fi nga xam ne ki ni ci la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di coggi ngir mën a dem xaddi wiqaayatun li rijil mujtaba min shawkatin wa maa yudaahi aqraba maanaam sama lex def naa ko muy wiqaaya maanaam fegarukaay ci lépp loo xam ne ki ni mën naa dal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ihdaa gi mu ko def léppam maanaam léppam la ko jox lépp nga jox Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun maanaam lépp lu mu am rek nee na hadiyatun li Mustafa baabi niam laka lisaani maa aljanaani wala udani ka shuharaai laka ya nabiyi manazili wa mawatini wa xubbi xisbihi wa niltu suuli gis nga loolu lépp ak bokk na ci mandarga yi nga xam ne ki ne moom la ñuy tegtaloo ci bëgg gi Mustafa bëgg gi Seex Xaadim bëgg Mustafa mooy turam doom mboolem lu mu am rek moom la ko tuddee mboolem lu mu am rek ci ay doom moom la ko tuddee ci ñi ciy góor Abdul Muhammad Abdul Qadir Abdul Ahad Murtada Mujtaba Salih yooyu yëpp da koo jox Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gi mu ko bëgg te xam nga ne Abdul Qadir Abdul Qahir Mustafa sallallahu suñu borom moo ne subhaana lazi asra bi abidihi kon maanaam abdu yonente bi mu ci ay turam la bokk moo tax Abdul Qahir Abdul Mu'min Abdul Muhaymin yooyu yëpp ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga am na fenn fu mu ko wax sax wa sallim ala nabiyyika al-majidi muhammadin man ismuhu Abdul Majid waxal fay na man ismuhu Abdul Qahir Abdul Muhaymin Abdul Qudus Abdul Razaq yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom ko tuddee moo tax Sëñ Tuubaa tudd ko ay doomam wante amoon bokk na ci mandarga yi mooy sawxu gi mu amoon ci gis ziyaara Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne foo àggoon ci day boo xam ne kenn musu ko dégg yaminu rabbiya liqaahu ahabu ilayya min mil'i buyuti sahaba Sëñ Tuubaa nee na maa ngi giñ ci yàlla ne dajeeg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu mel ne moom ci man buñ ma joxoon adduna ak li ci biiram kër yi fees dell ak ay wurus xaalis nee na moom ma ko gënal yaminu rabbiya mathalu mujtaba afdalu min mil'il buyuti sahaba waxaan ne bëgg gi ma ko bëgg ak bëgg a gis gi mu ko bëgg a gis sama yaram moo ci am kattan waxuma li si xeeq an jismi li si xeeq jismi an ziyaatihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawwaru nga xam ne dem na ba àgg ci bëgg gi mu bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tax na mu effacé lépp lu nekkoon ci moom wala boog effacé na bépp cofeel gu nekkoon ci xolam bëgg gi mu bëgg Mustafa effacé na ci xolam geneen cofeel maanaam far na ci moom bëggu ay mbokk bëgg ko xaalis ay doom ay soxna ak lépp lu ñu moom moo tax mu ne azaba qalbaka xubbul xibbi ya sanade fa xubbu xibbika yamxu xubbaka walda maanaam dafa jëf jëmmam ji moom Sëñ Tuubaa mu jàkkaarloo jeneen jëmm muy waxanteeg ma man ko yow Ahmadou Bamba bëgg gi nga bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo effacé ci yow laneen gëneen bëgg waaw mahabbatil muxtaar sayidina xubbil maghaniya wal ahlina wala wada xëy na waxtu bi waaye bëgg gi bëgg Mustafa moom gi bëgg Sëñ Tuubaa moom Seexul Xadiim bëgg Mustafa géej la goo xam ne ni mënu si jeex wàll goo dugg rek mën nga caa firndeel nga teg sa loxo ci firnde yoo xam ne ni mën nga caa mën na sa caa firndeeloo. jërëjëf sëriñ bi ci noonu nga dikkee ci bëgg gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waaye yemu ci jeexit yi nga xam se ni mës na ko làmb raj ko ci bëgg googu waaye mën na sa ci jàpp rek ci lim jël léppam jox ko lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa juthmaani farsax wa kulli bila fikli nga xam ne léppam daanaka léegi yonent bi la ko jox te loolu daanaka fa yaakaar naa fa la ak bëgg mën a yem ki nga xam dem nga bëgg ko ba sa lépp nga far ko jox deseetoo dara mu fegal ci yow bëgg ak njaboot fekk ci yow bëgg am fekk ci yow gépp bëgg gurul bëgg ko moom kese loolu day wane ne kon kii moom jeexal nga tàkk ci moom waaye buñ seetloo dañuy gis ne moom sëriñ bi xëy na waxtu bi moo ñu xaw jot waaye mën na cee sof tuuti rek mooy ne moom bëgg gi mu bëgg yonente bi yemale ko ci moom kese da ko yaatal ba ci waa këram da ko yaatal ba ci ay saxaabaam sax sëriñ bi boo ne leen ci bëgg googee jërëjëf sëriñ Saalihu xam nga saxaaba yi sëriñ Tuubaa dafa
bëgg gi mu bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëgg lépp lu aju ci moom muy tàmbale ko ci téere bi nga xam ne ki ni moom lañu wàcc ci moom sunna Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xëy na waxtu wi ñu xas sax ba tax mënuñ cee tudd wante ak topp gi mu topp wante nag lépp lu aju ci moom ci waa këram ci saxaaba yi noonu la Seexul Xadim amee ak ci ñoom cofeel ndax xam nga ne saxaaba yi moo tax moo ne ayaa xarimal muxtaar yi laa tan sa saxbahu kenn mënut a bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam te doo bëgg ay waa këram waaw te moom sax nag dafa dana woon jàkk saxaaba yi waaw maanaam di ñaan mel na moom di ñaan mel na moom nafaani bil Mustafa wa bi sihaab man xubbuhum sajani kadi sihaab waxaat ne wajxalhum jiiraani wa rufqati fi darini wa xabli bi jaab loolu sax ahlu badri la ko wax maanaam yàlla na ma bëgg yàlla nag ma def may ñuy samay àndandoo ñuy samay dëkkandoo fu ma jëm di ànd ak ñoom wante yàlla nga ma may seen barke loo xam ne ki ni maanaam kenn mësu ci teg bët kenn mësu koo gis loolu di ay mandarga yoo xam ne ki ni gis nañ ko ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu di ko dund ci digg ma ko saxaaba yi waaye doon wax naan yow yàlla nag ma def ma mel ni ki saxaaba yi yàlla nag ma def ma mel ni ki saxaaba yi loolu nga xam ne kon loolu kenn mësu gis fi ni moom ci àgg ci daraja ba ñu àggoon wante itam ci fa ñu nekkoon ci moom di tawassul ci ñoom lu bëree bëri gis nga wax nañ ko sànq maanaam xasid gi nga xam ne taalif na ko ci ahlu badrin tudd gi muy tudd mboolem saxaaba yi nga xam ne ñooy waa ahlu badrin te waa ahlu badrin nekkoon ñu am daraja ñoo xam ne ki ne yonte bi wax na ne suñu borom moo leen garanteel àjjana mu ngi tudd la ñun ñëpp di tawassul ci ñoom ij'al tawassuli bi ahli badri xisni wa junnati an ahli kaafiri daan ne yàlla nag ma def ma bokk ci ñoom waaw wajxalu bi yàlla nga ma def ma bokk ci ñoom waaye yàlla nga ma def itam ñuy samay àndandoo wajxal bihi rijaala badril kiram maaya fi daarini kulla maram wajxal tawassuli bihim ibada maqbulatan tajru li saada yàlla nga def tawassul gi may tawassul ci saxaaba yi ak waa ahlu badrin mu nekk loo xam ne ki ni ak ibada la ak jaamu yàlla la kon bëgg gi bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëgg lu bokk ci ñoom wuddi li rabbi wal muqtafa bi alihi ka ashaabihi gis nga sama coofeel dama ko jox Moustapha sallallahu alayhi waaye dama ko jox waa këram yi nga xam ne ki ni moom mooy ay saxaabaam ak mboolem ñi nga xam ne ki ni ñoom la an muy ay ñoñam saxaabaam mooy ñi nga xam ne ki ni ñoo ko gëm xëy na wu ñuy waxtu wi mayoon mën nañu ñëw ci tudd li nga xam ne ki ni moom mooy taarifu saxaaba yi comme ni ko borom xam-xam yi waxee wante bu ñëwee ci saxaaba dafa ñëw tudd kenn gënu sa tur li ci gën a rafet neex mooy bu leen di tudd du leen tudd ci anamuk sàllalu bu leen tudd ñoom ñëpp da leen di tudd ci maanaam melal leen wax seen melokaan ahabi arumu rida man kulli dahru yakla'u li ashaabi man qalbi hawaahu wa yamla'u waaw gis nga daa di wax ne ahibati ad-daarayni gis nga ñoom ñooy samay soppe ñoom saxaaba yi saxabu nafa bihim ilahi li ghayri kulla man laysa yabra'u usudun al ahda maswabihu fi duja wa kullun shujaa'un ra'sasil kufri gis nga maanaam wax seen melokaan sax seen jàmbar gi ñu amee woon niñ taxaw Moustapha sallallahu alayhi wa sallam niñ ko taxaw ak fi ñu ko féete ak liñ ko jëriñee ci woote bi nga xam ne moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam woote moo tax mu tudd leen ayaa xari muxtaar laatan saxabahu fa ma leen saxum fa matan lu xataw daal leen tudd kenn par kenn Abu Bakr Siddiqu soccituki wala fa rafiqun Abu Hatim Faruq sarwaahu nadirun gis nga li ma wax sànq ci ne maanaam comme ci tudd da lay wax sa melokaan bi nekk ci maanaam jikko bu màgg bi nekk ci yow bu ne Abu Bakr as-Siddiq Abu Hatim al-Faruq ndax moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam al-Faruq afi sahbi man dahabna affan dal haya borom kersaga Abu Sibti al-Mukhtar wa huwa ibnu ammihi aliyun ala fax gis nga kenn ko ni tudd na ko waaye boo demee ci xasida gi nga xam ne moom mooy xasida ak tuhfatul mutadarrihin ñun ñëpp dafa tudd leen tawassul ci ñoom tagg leen bàkk leen kañ leen màggal leen joxuñ cër bi nga xam ne moom la jox moom la leen sallallahu alayhi wa sallam jox gis nga mu jiital ci ñeent ñi nga xam ne mooy xulafaa rashidin ñooy léppam waaye mu teg ca al ashara al mubashara bil janna al ashara maanaam saxaaba yi nga xam ne ñoom la sallallahu alayhi wa sallam bégale woon ci àjjana mu tudd kenn ku nekk ci ñoom tudd ay saxaaba tudd maanaam ñi nga xam ne ñooy waa kër Yonent bi ci ay soxnaam tudd ay doomam ñu ñëpp tawasu ci ñoom loolu lépp di firndeel cofeel gu dëggu gu wér gi nga xam ne ki ni moo nekkoon ci Seexul Xadim ndax aju gi ñu aju ci Seexul Xadim aju gi ñu aju ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wala boog leer gi ñu doon ay leeram leer bokk gi ñu bokk ci awakaram doon ko dimbale moo tax Sëriñ Tuubaa mënta ñàkk am cofeel googu ci nga xam ne ki ni moom mooy saxaaba yi
kañ na leen nag bàkk na leen. boo demee ci jës bu gis nga tudd na leen fa. boo demee ci mawaahibu naafix tudd na leen fa. boo demee ci raaya tudd na leen fa. boo demee ci tuhfatul mutadarrihin ak yenn xasit yi nga xam ne ni fan fu nekk boo si demee da nga ko fekk mu tudd fa turu saxaaba yi ñoom ñëpp di wakkilu ci ñoom wala bokk di tawassul ci ñoom di ñaan ci seen barke ak di leen kañ di wax jikko yu baax ak àndin wu rafet yi nga xam ne ni noonu la ñu àndoon ci ñoom Moustapha Sall moo tax moo xam ne mu doon yar murid ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. loolu bu ko defee kon maanaam ci bëgg leen ci roy leen ci topp leen ci ni ñoon teggi ni ñoon ànd ak saxaaba yi ni ñoon ànd ak Moustapha sallallahu alayhi wasallam waaye ak ni ñoon niñ mën a niñ bëggoon Moustapha sallallahu alayhi wasallam mu roy nañu ci ñun ñu roy ko ci ñoom te loolu moo ci jiitu moom Sëriñ Tuubaa ci bëgg gi ci roy gi ci cofeel gi moo ci jiitu nag door a woo ma nag door a woo mboolem jullit yëpp ci maanaam talibe yëpp ci ñu ànd ak ñoom ci ñu topp leen maanaam ci bëgg gi ci roy gi loolu Sëriñ Tuubaa moom moo ci jiitu xëy na waxtu wee tax waaye moom lañ ci indi lu gën a yaatu ci maanaam li nga xam ne mooy dunduk saxaaba yi ak Sëriñ Tuubaa ni mu ko joxe yitte ak ni muy bëggee bi tudd saxaaba yi ni muy bëggee bu leen di tudd ñoom waa kër Moustapha sallallahu ndax bëgg leen dafa maanaam da ko jàppoon farta ndax farta la itam nag ndax moo tax imaamu Shaafi'i dañ wax ne yaa ahla bayti rasulillahi hubbukum fardun minallahi fi lqur'ani anzalahu yakfikumul faxru wa sarfu man annakum man lam yusalli alaykum la salaata lahu maanaam ku julli wut ci yéen amut julli kon loolu bëgg gi mu bëgg yonente bi nag moo law bal agsi ci moom ba tax mu bëgg lépp lu bokk ci moom lépp lu taq ci moom rek Sëriñ Tuubaa da koo bëggoon Sëriñ Saliou. macha allah Sëriñ Jili ci buntu boobu nga xam ne xuus nga ci bu baax a baax ci leeral bëgg nga xam si ni moom la Cheikh na Ahmadul Xadim bëggoon waa kër yonente bi waaye yemu ci it boobu yaatal ko ci mbooleem saxaaba yëpp ba gis nga sax ni nga ko indee buy tudd ñi nga xam ne seeni tur ni mu leen di warmaale waaye ni mu leen di kañee ak ni mu leen di taggee loolu di wane it ne ak bëggal ko wér la ci moom waaye it ni mu tuddee it seenu njàmbarte di ko wax waaye ni mu koy bindee ci nga xam ne kii it ku leen xam la waaye it kuy xencu seen i jeexit la waaye it kuy royloo it ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ci ñu roy ñi nga xam ne bu lislaam taxawee yàlla ak ñoom a tax kon xam naa si Njili waxtu yi dafa xaw a xat lan nga ñuy mën a tëjee jotaay bi rek ñu mën a yëkkat jotaay bi daanaka li ñu desee ci waxtu yu bareetul. jërëjëf Sëriñ Saliou ni nga ko waxee sànq rek ci waxtu wee xat lool wante cofeel gi nga xam ne ki ni moom la Sëriñ Tuubaa am ci sallallahu alayhi wa sallam daa yemutoon ci yëg-yëg xol ñi rek wante dafa law ba feeñ ci ay maanaam ba làmboo ay cëram moo nekkoon ay làmmiñam moo nekkoon jëfam moo nekkoon waxam moo nekkoon santaaneem moo nekkoon ay digleem bëgg ko nag daa comme ni nga ko wax sax du yem ci xol waaye maanaam jëf la daa war a feeñ ci ay jëf te loolu gis nañ ko ci Sëriñ Tuubaa tudd na koy doomam fu mu dundam gépp da koo xaaj wax na ko maanaam dund gi da koo xaaj ñaari xaaj bii day tagg bii day way salaatu sitta bii matxi sitta ba baa bay du jeex ak waaye li ci gën a am solo mooy maa atisaa yi mooy dund maanaam ñaari at mi ni mu ko séddee ci ñaari xaaj yooyu nu mu ci mën a doon bu may tagg damay lay roy su ma lay way damay lay roy su ma julli ci yow dama lay roy kon roy googu nga xam ne ki ne moom la Sëriñ Tuubaa jëlee ci yonte bi nag war naa feeñ ci ñun ñi nga xam ne ki ne ñun ñoo bëgg Sëriñ Tuubaa ñun moom bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa dafa war a feeñ ci maanaam suñuy jëf ñun tam comme ni sëriñ bëgg gi mu bëggoon sallallahu alayhi wasallam feeñoon ci ay jëfam ci ak waxam giñ bëgg Sëriñ Tuubaa noonu la war a feeñ ci suñuy jëf ndax nit ki soo ko bëggee da nga koy bëggale ka bëgg te Sëriñ Tuubaa sallallahu alayhi wasallam la woon jàkk moom la defoon rek objectif am wajhal rasulillahi nusba ayni la loolu waxoon wajhal rasulillahi nusba ayni mooy nit moom rek laa gis bu ma gis la leen loolu moom bu ma ko wàcc benn yoon bu sama xel génn ci moom benn yoon kon loolu war naa feeñ ci ñi nga xam ne ki ñun ñooy woote sunu cofeet Sëriñ Tuubaa kon ñun ñi itam bëgg Sëriñ Tuubaa noonu la war a feeñ ci moom te itam loolu mooy sababu ko waxtaan wi ngir ñu mën a jële ci moom ay bind ci dénkaane yi mu dénkaane ak roy gi ñu ko royoon topp gi mu ko toppoon noonu itam noonu lañ ko war a toppee noonu lañ ko war a bëggee noonu lañ war a jëlee ci moom ay jàngat kon ñi ngi ñaan yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet di jéglu bu baax di santat bu baax ñi nga xam ne ñoo taxaw jotaay yu mel nii di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Djily ci tomb yooyu nga xam ne nafaraatal nga ñu ko te mooy wàccuwaay bi nga xam si ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam am ba ni ko suñu borom bëggee ni ko suñu borom taggee ni ko suñu borom di kañee waaye it ñi nga ñëwaatee ci sëriñ bi ci boppam digganteem ak yonent bi topp gi mu koy topp waaye bëgg gi mu ko bëgg di roy sunnaam bi nga xam si ni mooy roy lépp loo xam si ni lu mu daan def la ba nekk di ko tuddee ak njabootam di def lépp loo xam si ni laal na ci yonent bi rek sëriñ bi cofeel ga may am ci moom ak warma jam kam koy jox loolu yóbbee ko
ba ci waa këram sax wala ay saxaabaam yëpp gis ngeen ni mu leen di taggee ci ay xasidaam waaye ni mu leen di wormaalee waaye ak ni mu leen di kañee bu baax a baax tudd seenu njàmbarte loolu lépp di wane ak bëgg ak cofeel koo xam si ni sëriñ bi am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax foofu la ñuy yëkkatee sunu jotaay di la sant bu baax a baax ci waxtaan bu am solo wi noonu la ñuy sant it mboolem technicien yi nga xam si ni ñoo nekkoon ci xarala gi ñu ci waa MKTV bi ci taxawaay bu rafet bi di leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex waaye yokk leen baax a baax it lii it ñu ngi ko doon amal ci jotaay yi nga xam si ni moom la kuréel yëkkati gi di amal di ko waajalee gàmm gi incha allah dina am boo xam si ni jotaay bu mag lay doon ñu war koo defee fal ci kër Sëriñ Tuuba xam naa ñu leen koy bàyyiloo xel baax a baax rek incha allah ñu ko war a amalee gaaw le 22 incha allah 22 août fii ci kër Sëriñ Tuuba gi ci jumaa ji moom lay doon incha allah nekk waxtaan bu am solo boo xam se ni tombam mooy doon mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi kitaabat cheikh wa manzilatu fi tariqatil muridiyya wàccuwaay bi nga xam se ni gàmm am na ko ci sëriñ bi ak it wàccuwaay bi nga xam se ni yoonu murid jox na ko li nga xam ne moom mooy gàmm incha allah waxtaan mi ngi doon ginnaaw taksaan lay doon tàmbali 17h ñu leen koy bàyyiloo xel ci sàkk seen teewaay baax a baax incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni bukara